dañuy arrière 10 ans peut-être 20 ans ou bien 30 ans ci ginnaw mu nek ben groupe bo xamantene groupe ñu ko tuddé requin ñi fréquenté comme fi ngeen gissé ni ngeen di giss ci arrière plan bi fi lañu fowé fi lañu défé lépp depuis des années ñu doon ay nit ño xamantene à bas âge lañu commencé and ba yalla def ñu nek tay ay mak xalat nak ben affaire bo xamantene muy ben groupe WhatsApp ci lépp commencé ginnaw and bi biñu créé groupe WhatsApp bi ci lañ tok waxtaan suñu biir ñu né pourquoi pas mënu ñu def lénen au lieu que ñuy def comme nit ñi ni ñi def rek def ay WhatsApp noko dundé di genre ñu né def social ci social bobu lañu commencé ba tay dugg suñu 8e année muy li ngeen di gis ni ci image ay xarit yo xamantene dañ doon and di œuvre ci social nek ci ben koñ comme que dañ leen daan lakal fi lañ daan jouer di fi def lepp biñu démé ba yalla def ñu xawa am dara touti rek ñu ni pourquoi pas nañ leen ko dajalé di xol ñu mëna dimbalé koñ bi pour mu jëm ci karam quoi c'est une fierté parce que social mom liñ nane amul xaj ak sen déjà l'essentiel bi moy suñu objectif moy lepp luñ def ren rek ñu def dewen lo xam tane lu ko raw la té comme que social la d'abord ci ñun la commencé mais du yam ci ñun waaw yakarna dal contentement lañuy am pour jox tu mëna yam rek inshallah sénégal ñëpp xam nañ dëkk ni metté ndimbal ñëpp ko soxla même le président a besoin d'aide même le président dal dañ koy gis mu dem ci ene pays di wuti ay ndimbal kon donc massement ki nga xamantene mo ngi dëkk ci banlieue bi té ñëpp xam nañ ci banlieue bi loxoy jotul ginnaw à 100% lool motax ñu xalaat loolu jox ko nit ñi nga xamantene yité wonuñ ko yité gi nak en commençant par ñun du tiag ni ñun dañu am motax ñukoy joxé ñun ak ñom ñoyam ndax ñu ni dañuy jox ndax amna ay nit ñoo xamantene à l'extérieur ñoo non and ñu nek fenen ñu gënné sen xalisu jox du tiag ni ñun dañu am rek ka dañuy joxé non non li ñu am lañu dajalé bokk ñi nga xamantene ñun ñep ñoo tolo doolé bi moy suñu 8e édition daw bo xolé on a fait en fait duma né maison mais on a donné presque 400 et quelques personnes 400 et quelques personnes ndax da ngay dugg ci benn kër fekk fa 4 ou bien 5 ménages ren bo len xolé seen beut may na len ko on a fait au minimum 800 on a fait au minimum 800 objectif moy que ne comme président nim koy ni nga xamantene mom la ko bëgge moy que ne chaque at dañuy bëgg lu bon ñu def 400 de plus 400 de plus lool dal lañ def gum ren gisaguñ ko nak quoi bu dé ci côté maire bi gisaguñ ko té tamit ñun tamit demaguñ fa tamit parce que la plupart yi ñuy éviter moy comme que Sénégal xamna ñu démé souvent da ngay dem fenn ñu lay ñaan la défal ni té ñun nak bir bi social moko taxa jox ba taxna dañuy commencé ci ñun yamagum ci ñun mais kuñ ci fekk aussi ñu jël quoi mais duñ dem fenn difa taxaw mba ñuy parce que amuñu jot bobu war nañ ci mëna japp ndax li tax war nañ ci mëna japp moy ñi nekk ci koñ bi di ay jeune ñom du soblé ak pombe terre rek lañuy dimbalé seeni jigen li ñuy def ci koñ bi li ñu représenter ci koñ bi mo ëpp fouf li ñu def tay ji ngeen fekke ko ba di introjé ñuy wax ay jigen lañu ñuy suñuy chamé ñu nekk ci sey lég lég dañuy dugg ci lo xam mënuñu ci dara ba ci cheikh job mi ak jaaja mbay sambu suma limé duma joom waye dama dul matal ndax ñun ñëpp ñoo bokku jeunesse fi ci koñ bi ta dara ñaawul lég lég dañuy ñew koñ bi bu démé tay ba am changement ñom la koñ bi bu démé tay ba melni ba heure bu la neex nga mëna genn mëna dugg ñom la fi amul won sécurité kuy genn sa xel du dal kuy dem sa xel du dem taxi bo jël da nga nan ko carrément fexel ba suma wacce ma sama buntu keur lum la fayé ko nga fay ko ko wayé ñom ñi tay ji ñom ño waral koñ bi heure bu la neex mën nga ñew ñom ño xex sécurité koñ bi ko mësané koñu jass bi wala koñu requin kien daawul ñëmé dugg fi yeen heure yi kien daawul ñëmé genn fi yeen heure yi waye buñu démé ba buntu keur go romb fekk fa ñaata personne ñuy tok ba heure yeen heure yi te duñu tedd ñom ñi ño guer lool ñom ñi ño xex lool kon ñom seen xex ëpp na lool seen guer ëpp na lool kon li désert la li biñu ko yagge def bari na xet bu nekk ndiago yi dañuy ñew pele foute yi dañuy ñew jola yi dañuy ñew serer yi dañuy ñew olaf yi dañuy ñew te ku ci ñewit dañuy xol li nga xamne war nañ ko def ak yow jox la ñom yamale wuñ ko rek ci kumba am nday kumba amul nday ñepp buñu ñewé dañuy am mais jafé jafé yakarna c'est partout dans la banlieue wala d'une manière générale sénégal sax lay wax parce que boudé fi mom à notre niveau problème de sécurité ça day poser problème sécurité problème éducation bi tamit day poser problème salubrité bi dafa manam environnement bi ni wara mel meluko
ba tax na ñun ñu ci jéma dox suñu kemté lay carte dañu di lancer appel ci jeune yi nga xamanteni ño nek ci koñ bu ñu mëne créer soit des groupes WhatsApp wala association qu'importe di mëna def buñ koy organiser même 15 jours wala 1 mois fexé di satisfaire sen koñ tamit dina dimbali quoi wa am ci xel mu dal par rapport ak liñu déggum quoi xam nga nit ki mom mën na wax mais ci jëf lañ koy xaar liñu déggum par rapport ak sen proposition yi def am nañ ci yaakar xana di leen ñaanal rek suñu borom dal di oyfal yan bi pour ñu mëna développer ñu gogu parce que Sénégal mom fu doxé ñun ñëpp la doxal quoi dañuy sante yalla d'abord ginnaw yalla mayat nañu ñu féké ko ren fi ma taxaw fi la taxawon daw di sante yalla ci may gum ñu mayon ñu féké ko kon buñu yalla dafa lay tawfiq ñu féké wat ko ren dañuy waxat alhamdullilah rabbil alamin daw ñaanon nañ ak yokute gis nañ ne yalla defal nañu lool donc ñi ngi sante ñëpp di sante suñu ñaari doyen yi nga xamanteni ñoo ñuy gungé ci ñun li ñuy def muy conseil ak lepp ñom ñoo ñu ci jappalé di sante GIE bi yépp duñu lim nak mais képp ku yëgëti sa dërëm def ko ci dal ñi ngi lay sante sante yi ñu yobante dal moy sante yi amna fu mu commencé mais amu fu mu yam donc content nañ ci ñëpp yi nga xamanteni tamit fekk nañ leen seen biir kër jox leen ay ticket ñu déplacer wu ñëw jël ci nimbali ñoo ñu tam ñi ngi leen di sante parce que ñoo bu ñëwul won jël ci ko ñun duñ am kuñ ko jox donc dal buñu bëggé teunk wax ji dal moy sante nañ yalla bu baaxa baax di ñaanaat yalla nim ñu ko mayé ren mayon ñuko daw bu déwéné bu mayat ñu féké ko kenn bañu manké yalla yokku xéewal yépp buñu défé ren 100 tonnes yalla défal ñu tawféxu ba déwén ñu def 500 tonnes donc ñi ngi sante ñëpp di ñaan yalla yokku képp dal ki nga xamanté ni participer nga ci waaw la mu sallallahu alayhi wa sallam.